ñoo leen di may li ci yéenekaay yi. yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf Guinée Conakry ma ngay bëgg a yàq ubbi l'Observateur coowal maa gagné élection yee gagné woo élection yi am ci diggante Alpha Condé ak Cellou Dalein Diallo moo tàmbalee taal réew ma yéenekaay bi nañu ñoo ngi weex fukki doomi aadama yu ca ñàkk seen bakkan ca fukki yooyee ñaar yi ay policier lañu La Tribune nañu ñi faatu ca Guinée ginnaaw ba ñu génnee ci élection présidentielle yi ëpp na lim boobee fukki manifestekat ak ñaar ñoo fa faatu ak benn takk der Vox Populi nañu fitna ju rëy ak bakkan yu bari yu tëdd fa la réewum Guinée toll gouvernement bi mi ngi wax nañu faatu ca manifesté yi ñoo ngi toll ci juróom-ñeenti doomi aadama candidat bi di Cellou Dalein Diallo moom di wax fukki nit ak juróom benn yu ñàkk seen bakkan ci manifesté yi anki dina kay nañu wax ji yemul foofee ne li wokku Guinée xuri na doomi Guinée ci Sénégal ne gis nañu démb ci Ndakaaru ay manifesté yu fa jur fitna ay farandoy candidat bi di Cellou Dalein Diallo la ñu ne ñoo dem ci buntu ambassade Guinée fii ci Ndakaaru doon fa manifesté ambassadeur ba yéenekaay bi nañu alkaati yu bibi brigade d'intervention polyvalente ñoo demoon jëli ko ngir doon bañ manifesté kat ya defal ko bagage Vox Populi nañu jàppante bu rëy tàng jër moo amoon démb ci diggante ñi jàppal tànk Cellou Dalein Diallo ak takk der yi gis nañu fa ay wata yu ñu caxat-caxatee gis fa it ñu bari ñu ci jële ay gaañu-gaañu source wa di ñu xamal ne ci jamono ji ñuy xaare résultat élection présidentielle yowoon ca Guinée ca la fitna jojoolee ci réew ma law ba yegsi ci réew mi Walf Fadjri nañu Alpha Condé ma ngay na si pexem di stratégie yoo xam ne ba fu mu mën di yam du jural réewum Guinée jàmm ne ñoo ngi wax juróom-ñeenti bakkan yu tëddagum te dara xewul Le Témoin gise ca ne Alpha Condé troisième mandat bi mu yóotu bu moytuwul ci ay néew lay jógi ba yegg ca ñu yegg ndànk ci Le Quotidien fekki fa Thierno Lo moom PCA bu SENTER moo xëy di waxtaan ak journaliste Le Quotidien yi Thierno Lo nee na gisu fi lu fi jar coow ci waxi troisième mandat bu Macky Sall bi ndax Macky Sall mi ngi ci ñaareelu mandaam te mooy mandaam bu mujj coowal député Aline Dembourou Sow Thierno Lo jàpp ne li ci waa APR wax jaare ko ci communiqué wax ja dafa gàtt TER di train express régional PCA bu SENTER di xam ne ni ministre des transports terrestres di Thierno Youm juum na ci ñaari yoon ci date bi ñu ko war a di wëree ndax joxe na ñaari date yoo xam ne bu ca nekk dafa tuxu beneenub ministre de la République ci beneenub yéenekaay Dame Diop ministre emploi formation professionnelle ak artisanat mi ngi ci l'Observateur ubbil yéenekaay bi ministre Dame Diop wax na waa l'Observateur ci li ñu naan Sénégal moo jël ñetteelu place ci réew yi chômage gën a sëxin ci àdduna bi mu ne loolee ñun ci presse bi la ñu ko yëgee ne ñëpp te bi ñu ko yëgee def nañuy gëstu sukkandiku ci xayma bu organisation internationale du travail li ñu gis moo di amul benn étude bu ñu gis ne def nañu ko ci wàllu yi ba mu joxe résultat yi ñuy wax taux de chômage su 48% la ñuy wax ministre Dame Diop ne loolee ku amuk seetlu war a xam ne du dëgg ji mooy ci fukki at yi ñu génn taux de chômage bi ci réew mi bu rombee 15% yi tuuti lay doon Dame Diop wax na wàllu observateur ci programme yu urgent yu ñu nekk waxit ci orientation yu bachelier yu yees yi ci secteur formation professionnelle waxteel mujj rafet tax ministre emploi ak formation professionnelle ak artisanat di xam le ne établissement formation privé yi ku ci wàccewul ak ni ñu ko santaane booy boo nga jéem koo def baa boog nga jóge fi ñu jóge ci ministre de l'emploi seeti ministre du travail Samba Sy ci la Sénégal ni muy doxalee moom Samba Sy ministre du travail yéenekaay bi nee nañu moom la ko waa CNTS FC mere ba tax ñu taxaw ci giitangaas ak moom Cheikh Diop ak i ñooñam li ñu koy tumaal moo di nee nañu dafa fare ak baxaw jongu beddi leen te nee nañu nag ginnaaw noonu la ko bëggee nañu ci dem dina tàng jër ci moom tàngali góor jigéen yi mbamb ci réew mi l'Observateur xëy na di ca màcc mu di xeeti tàngal yooyee ñu ne ay bonbon LGBT lañu ñu defe ko noo xam ne am na fooy bés da ngay gis ci tàngal bi ñaari góor ba ñaari jigéen yuy fóonante Omar Diallo di directeur commerce intérieur di wax ci l'Observateur ne produit boobee produit la boobu existé wul ci commerce intérieur l'Observateur nañu waaye Mame Matar Gueye bu